góor ak yàlla gu tedd googu di maam Khalifa Niass téeréem yooyu ma limal la parce que mu mat fanweeri téere suñu waajur wu tedd wi Seydi Mouhamadul Amin def ko ñaari mawsuuca bii mu tuddee ko mawsuuca tijaaniyaat bii mu tuddee ko mawsuuca nabawiyaat boo leen calculer lañ ca gis lépp ëpp na fukki junne weer di dem lépp luñ soxla ci yonantu bi boo gisee boo jëlee téere bi fekk ko ca ëpp na juróomi junne way di dem bii loo soxla ci Cheikh na Tijaani soo demee fekk ko ca moom tamit ëpp na juróomi junne way di dem mu nekk ñaari mawsuwa woyam yooya soo ko liiree am caf nga lum tuuti tuuti ci yaram da ngay yëg ne dafay dugg ci xam-xamab wa allamnaahu min ladunnaa ilman xam-xamab la daniyu la boo xam ne nii yàllaa ko sol tëbbeeku ko ci sayiduna Muhammad bu koy tagg lii mu tëbbeeku ko ci Seydi Ahmed Tijaani bu koy tagg te loolu moom yàgg na koo wax wa qultu raajiyan dawaamal madadi min faydi Cheikhina Tijaani Ahmadi looloo waral docteur Amir Samb wax ca téeréem ba ñu tuddee al adabu sénégali mu ne xalifatul Haaji Muhammad bokk na ci ñi gën a fasaa ci suñ borom xam-xam yi bokk ci ñi daqaway ci suñ borom xam-xam yi di borom xam-xam boo xam ne dafa nuur ci cofeel ak Seyduna Muhammad nuur ci cofeel ak Cheikh na Ahmad Tijani moo tax waqad xaqaqa docteuru Amir Samb fi kitaabihi al adabu sénégali al arabi anna xalifat alxaaji Muhammad Niass min afsaxi ulamaina wa ash'ari shu'araina bal huwa shaa'irun suufiyun in gamara fi xubbihi li nabi sallallahu alayhi wa sallam wa li Cheikh Ahmad Tijaani qaddasallahu sirrahuma loolu mi ngi ci adabu Sénégal yi bi docteur Amir Samb liggéey nga xam ne tabaarakallahu ñi ngi ko mooleegoon Égypte tasaare ko 1978 lii ma wax la ci la ko liggéey boo demee ke safha 19 da nga ko fekk fi muy tuddee ci maam Khalifa ak mayam yu rëy yi ko yàlla may boo continuer nga dem ci téere bu ñu tuddee inaas al inaas fi xayaatin wa amali cheikh xalifati Haaji Muhammad Niass góor ak yàlla ga si Ahmed Tidiane Gaye liggéey ko ci 2009 ñi moolee ko fii ci Ndakaaru boo demee ca safha 87 dañ ca fekk Cheikh Ahmed Tidiane Gaye di wax ne kama qaala Cheikh Ahmed Tidiane Gaye xiina abdaa fi dalika duna mubalagatin fi madhihi xaytu yaqulu najidu qarixat alxaaji Muhammad Khalifa alfayaad tufarrisu duraran min almadix gaaliyatan tataxalla bi suwarin bayaaniyatin badiatin yajuzu anha antaratu in jaala wa saala wa zaara wala yutiquha imrul qaysi wa in rakaba wa aqara wa dunahuma bi farsaqin Umayr ibnu Rabiata wa in tashababa wa gasala wa hakaza dawalayka safha 87 ci téere bu ñu tuddee al inaas Cheikh Ahmed Tidiane Gaye mu ne lii may wax waxuma ko ngir xaabaabal waxuma ko ngir parparloo dama ko wax rek ci maandu xam-xam suñ borom xam-xam yépp jàmbaar lañ waaye ku mel ni maam Khalifa Niass xarixam ba di sotti ay wuri si xam-xam ci tagg yonantu bi Seexu Tijaan wuri si xam-xam yu takkaayoo gànjar ak bayaan gànjar ak badiya nga xam ne antaratu mële ay wayam lam doon foor bañ koy taf ca Kaaba ga ñu ne moom man ñëpp ci wàllu songe ak nemmeeku ak wëndeelu
wallahi bu dajee woon nag maam Khalifa Niass dana jébbalu. Imrul Xaysi miñ ne moo man ci waykat yi bu waree wala mu loj bu dajee maam Khalifa boo jëlee wayam nga comparé leen jébbalul na maam Khalifa Niass waaw Omar ibnu Rabiata mu yéeme moomu ci xasal moom tamit diggante mi moom maam Khalifa ay kilomètre dox na fa maanaam nga yëg ne mu ne kon maam Khalifa duul ku ñuy tëkkaleeg waykat yi fi nekk ci réew mi fii mu bokk na ñoom jamono déedéet moom kay waykat la bu ñuy tëkkaleeg ñu jiitu woon ña nga xam ne ñëpp a leen jébbalul ci way mag ñi daan jàng seen way ya ñoo nga sa maam Khalifa duul seen morom waxuma la ñu fi ne kon loolu la si Ahmed Tidiane ngay wax noonu tamit ngay fekkee al oustaz Mouhamed Jamaka master 2 bi mu doon def mu mottalee ko wax ko lépp mu def ko ci maam Khalifa Niass lu mu wax dafa ne yuaddu inna cheikh Haaji Mouhamed Niass yuaddu faxlan min fuxulil matxi nabawi fi Sénégal wa ma kaana li yumathila hadihi almakana lawla tamakkunuhu min jamici fununi alcilmi alcarabiyi min aladabi walbalagati walnaxwi walsarfi walcarudi wa saa'iri alculumi alislamiyati wa tabdu shaaciriyatuhu fi qudratihi cala tanwiici asaalibihi fi almadxi annabawi xaytu yastaxdimu aljumal alficliya addaalata cala alxarakati waltajaddud fi qasaa'idihi taaratan wa taaratan uxraa yastaxdimu aljumal alismiyata الدالة على الإثبات والتأكيد والاستقرار كما أنه يجمع بين الأساليب الخبرية والإنشائية حسب ما تقتضيه المواقف الشعرية المختلفة kooku Cheikh Ahmed docteur Jamaka moo wax loolu mu ne Khalifatul Haji Mouhamed dañ ko compter mu nekk di kuy lu kenn ñemewut a songu ci xam-xam ci suñ kuyal waykat yi ci Sénégal lii nag dara taxu mën koo représenté ko lu dul jekku gi mu jekku fànnay xam-xam ci adab ci balaaxa ci naxu ci sarfu ci arut ak ci mbooleem xeeti xam-xami lislaam yi loolu nag dana feeñ ci ak mën a wayam ci jekku gim jekku xam-xam léeg-léeg mu indi ay jumalul fi'liya gi tegtale yëngatoog ak beese comme ni ko balaaxa di jàngalee ci ay xasaay dem bu ko laajee léeg-léeg mu liggéeyloo di jëfandikoo jumalul ismiya gi tegtale maanaam ak sax ak feddali ak maanaam istiqraar su ko defee maanaam naka noonu tamit muy jëfandikoo ay asalib lu mel ni xabariya jumlatul xabariya ak inshaiya comme ni ko mawaqif bi di laajee rek shi'riya bi noonu la koy indee kon ku mel ni moom ci way daal ñetti kàngam yile nekk ñoo xam ne dañoo jamono xante ak ñoom lii lañ ko seedeel mu bàyyi ko ci shahada goo xam ne wa shahida shahidun min ahliha comme waxoon naa la seedeel gi nga xam ne xaalima jaxate kala seedeeloon na ko ci mën a wayam noonu tamit danaa ci ñëw sëriñ Abbas Salla seedeel ko ci xam-xamam sëriñ Hadi Touré ba mu gisee wayam ya dafa yéemu noonu tamit alaaji Ahmadu Dem Seydil Haaji Malick Xaadimu Rasul si Ahmad Bamba bañ ba bokkanteeg moom ay way loolu lépp danaa la ñëw ci kanamam muy tekki ne maam Khalifa Niass daal yàlla dugal na ko ca biir wa allamnaahu min ladunaa ilman loolu ca la bokk xam-xam bi muy wax yàlla ko yenkiwal te loolu lépp ma ngi ko jëlee ca barkeet tëbb gi ko yonantu bi tëbb woon jël dënnam ba sës ko jël làmmiñam wa sexal ko ci la Khalifa rawee tabaarakalaaw ci la Khalifa jiitoo ci la Khalifa nekkee ku nangu tëkkale ngir ak kumpa waaye bañ dendale bu fekkee kumpa dàqu na te loolu moom xamul kenn ku cay werante koo xam ne sa xol bi laab na set na ragal yàlla ak jub nekk na ca loolu moom bu ca werante xamee rek demal nga vérifier gi sa xol bi xam ne amee nga feebar boo xam ne ku deealeeg moom bu la yàlla jéggalu du baax ci yow moo tax boo seetee ay wayam mbooleem xeeti balaaxa yi moom da koo bañ sax def ko ab téere mbooleem ahkaam balaaxa yi def na ko téere tuddee ko washu dibaaj di ca tagg sayduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallama di tudd mbooleem attey balaaxa yi benn bu ca nekk mu tudd ko def ca way te loolu taxut koo jug loola xam nga ne lu jafe-jafe la amul benn waykat ci suñu waykatu réew mi ku def loola amul moom dafay fekk fànn goo xam ne amul benn borom xam-xam ci suñu fànn réew mi ku ko ci def amul lu mel ni tey
téere bale mu tuddee Wufuudu Saraya maanaam téere bale mu tuddee maanaam Saraya jooju fi maanaam fil wufuudi wa Saraya muy téere boo xam ne benn borom xam-xam ci suñu réew mi ku mos a taalif ca googale fànn mosta am mu jël mbooleem yonent bi sallallahu alayhi wa sallama saraya yim doon heble muy saraya jamoo sariyatin muy ñàngal yim heble te moom demut ëpp ñeen fukki geer ak juróom-ñaar kenn ku ne kam ca yebal lañ fa jëlee ci alal buñ leen gañee wax na ko buñ gañee wax na ko ñañ rey ca ñàngalee wax na ko ñoom tamit ñañ leen reyal wax nañ ko ak délégation yi doon bàyyee ko ci àdduna bi di ñëw di fekk si yonent bi délégation bu ne ak ko jiite bañ ñëwee lan moo xew ca loolaak lañ indi ak lañ yóbbuwaale lépp mu wax ko def ko téere loola moom kenn moo mas a taalif ci façon fànn googa ci xam-xam amut naka noonu tamit fànnaak mbooleem xuruufu abajad yi minal alifi ilal yaa nga jël ko ci mbooleem buxóor yi waxuma def rek fukki bayti daane jeexal ca déedéet waaye bayti boo ca xaraf boo ca dem tagg ca lu jege téeméeri abyaat ci yonent bi mbaa ci Cheikh na Tijaani doo ca yem mais da nga koy maas ci maas yëpp boo ñëwee ci hamsa da nga ko damm fataa ko kasra ko sukkoon ko door a dem ci beneen xaaf ne alif ne baa nga damm ko fataa ko kasra ko sukkoon ko ci ay buxóor yu wuute nga def ca loolu lu ëpp juróomi junney weer loola amul kenn ku ko def ci suñu borom xam-xam yi réew mi gis nga ko ba muy def Cheikh na Tijaani ca hamsa lu mu wax ca baxru kaabil dafa ne qad ashraqat shamsu sama waxta duha fa tanawarat afaquha bi diyaai foofu daf koo kasra boo ko toppee dana ko dàmm nga topp ko mu fataa ko nga topp ko mu sukkoon ko fee dana nekk kaamil fii ñëw nekk basit fii ñëw nekk waafir fii ñëw nekk mujj taf fii ñëw nekk xafiif ba loola jeex mu jëlaat toppaat ko ba mu jeex tàkk boobu fànn moom kenn ñetteel bi tamit fànn gii ñuy tuddee balaaga man koo jàngale dégg ko doy na xam-xam moom yemut ci dafa caa taalif boole koog di tagg Sayyiduna Muhammad atte yépp ci atte balaaga yi indi na ko ca boole koog loola lépp tamit ma ngay continuer tagg Sayyiduna Muhammad yàqalu ko dara ba mu paree mu tuddee ko wasyu dibaaj fii matxi saahibil mi'raaj tur wi rek tabaarakallaahu moo lay njëkk a daane ca façon googa boo demee foofa da nga ca fekk lu ñuy tuddee tasbiih ci façon yépp maanaam da nga ko ca fekk ci xeetu tashaabih yi ñuy jàng ci balaaga yépp da nga ko ca fekk mën di ko dina indi majaaz moo xam majaasu mursal moo xam majaas gu nekkul mursal da nga ca fekk moo indi moo xam majaasu aqliyu la yu mel noona waaye da nga ca fekk tamit istiaaratu ca façon xam yu wuutee yooya tabaarakallaahu da nga ca fekk da nga ca fekk tamit ci balaaga lu ñuy tuddee iftinaan te mooy saari bi ñëw boole ñaari matière wala ñaari fànn yu wuutee xam nga ne jaare ak ndokkeel bokkuñu bu jël benn bayti bii sadru bi mu ndokkeel ci maanaam xajji suba mu jaal ca da nga ko ci fekk ci lu mel noona wala bii mu ree ca bee mu jooy ca indi ci luy waral ree bii mu indi ci luy waral jooy comme na ko shaa'iru Mansuur ba defee woon ne aynaani waahidatun tura masruratan bi imaamiha jazli wa uxra tadrifu tabki wa tadhaku marratan wa yasuuha ma absarat wa yasurruha ma taarifu fa yasuuha mawtul xalifati muhriman wa yasurruha an qaama hadha al arafu halaka al xalifatu ya la ummati ahmadin fa ataakum min ba'dihi man yaxlufu ihda li hadha allahu fadla xilaafatin wa lidhalika jannati naimi tusaghrafu xoolal ma loolu ni mu ko defee boole na jaare ak ndokkeel ci benn xasida mi xam ne mi ngi ko def di ci marfiyal xalifatu Mansour waaye tamit di ca ndokkeel doomam ja imaam al mahdiyu loolu tamit boo demee ci wasu dibaaj bu maam xalifa danaa ci ñëw moo ko ca man fuuf da nga ca fekk lu ñuy tuddee tibaaq mooy boole ci wax ñaar yu safaanoo ñaar yoo xam ne dañoo safaanoo
ci ay tur comme nga ne karimun baqilun xam nga ne ñoom ñaar ñëpp lisim lañ waaye xam nga ne tabe ak nay dañoo safaanoo wala nga indi ko ci ñaari fi'al comme nga ne fariha ak xasina xam nga ne jàq na ak maanaam bég na ñoom ñaar dafa wutee naka noonu tamit safaanoo nañ wala nga indi ko sax ñoom ñaar ci ñaari xaraf lanaa ak alaynaa fu ko arab waxee mooy dal ci sa kaw lanaa fu ñu ko waxee mooy lu la ñeexal loo xam ne xéewal la ñeexal la gis nga ko tibaaq ca ñaari xeetam ya ñaari xeet bu njëkk ba mooy maanaam tibaaqul ijaab nga xam ne wa huwa alladi laa yaxtalifu fiihu diddaani salban wa ijaaban ndaxu qawli salaa salaam xayrul maali aynun saahiratun li aynin naaimatin ak façon booba da nga ko ca fekk ci wayam yi mu koy indi ak maanaam wa yaamalu layla wa nahaar kon gis nga ko ci façon loolu la ñu tuddi maanaam tibaaqu ijaab moom mu andi ko ca duwul sax lu wutee ca loola mais maanaam yonentu bi ne gën jee xalal mooy bët boo xam ne dafay fokk ak ñeexal bët boo xam ne tamit dafay nelaw yooyu yëpp boo ko demee naa ci ñëw xalifa ci man ñëpp naka noonu tamit da nga fekk lu ñu tuddee muqaabala mooy boole ñaar yoo xam ne dañoo jàkkaarle moom muqaabala dafa bàyyee ko ci tibaaq mooy nga indi ñaari maanaa yoo xam ne dañoo dëppoo wala lu gën a bëri ñaari maanaa comme tey li alquran ne fal yadhaku qalilan wal yabku kathiran xam nga bukaawu ak dexku muy ree ñoom ñaar dañoo def muqaabala nag ay xeet yu bëree bëri la mu bokk na ca muqaabala isnayni bi isnayni jàkkaarle ñaar ci ñaar mooy li yonent bi di wax ne yassiru wala tuassiru kon dafa jàkkaar diggante yusru ak usru ak demee ni wa bashiru wala tunaffiru dafa jàkkaarle foofu bégte ak foñ moom la waykat ba di indi ku ñuy tuddee tabaarakallaahu tuuraa'iyu mu ne hulwul fukaahati murul jiddi qad musijat bi shiddatil ba'si minhu riqatul ghazali kon gis nga def na muqaabala ci diggante xulwu ak fukaahatu def na muqaabala ci diggante murru ak jiddu gis nga ko tamit def na tamit diggante muqaabala diggante shiddatu ak ba'su kon loolu xeet la ci maanaam muqaabala waaye tamit bokk na ca nga def muqaabala ñett ci ñett jàkkaar la ñett ci ñett moom la shaa'ir ba ne maa ahsana diina wa dunya idha ijtamaa wa aqbaha al kufra wal iflaasa bi rajuli gis nga def na muqaabala diggante ahsan ak aqbah ñoom ñaar ñëpp afala tafdil lañ waaye def nañ muqaabala li gën a rafet ak li gën a bon def muqaabala diggante diinu ak kufru def muqaabala diggante àdduna ak ñàkk muy sisir kon moom la Mutanabbi defoon falal juudu yugnil maala wal jiddu muqbilun walal buxlu yubqil maala wal jiddu mudbiru mu ne tabe manta desal xalal manta xoom loo xalal su fekkee ne lu ñuy tuddee caaxaan jublu si na nay maanaam nay manta desal alal su fekkee ne lu ñuy tuddee dëggu wane na gannaaw kon gis nga dafa boole diggante juudu ak buxlu boole tamit diggante yuux nii ak yubqi muy desal ak xoomal ak diggante maanaam muqbilu ak mudbiru loolu tartib la boo xam ne bu rafet a rafet la kon daal lu nit ki bëri alal du fa des feeg yàq ngi xam manta ne mukk nay manta desal xalal tamit su fekkee ne mbir ma teguwul ci dëgg ak ci yoon kooku Mutanabbi mooy wax loolu falal juudu yuxnil maala kon gis nga ko timit tabaarakallaahu loolu boo danga ko fekk ci ay waya muraatu nazir danga ko ci fekk danga ci fekk lu ñuy tuddee tashabuhul atraaf ihaamu tanaasub irsaat yooyu yëpp danga ko fekk ci way xalifa yi mushakala mu maanaam muzawaja aksu yëpp boo demee ci wasu diibaaj da nga ko ci fekk istixdaam tawriya da nga ko ci fekk tawjih wala maanaam luñ ak tawjih awil iham laf wa nasru murattab laf wa nasru muakkas laf wa nasru musawas jamoo da nga ko ci fekk taqsim
ak lu ñuy tuddee jamoo taqsim ak tafriq yëpp da nga ko ci fekk ci way maam xalifa yi da nga ko fekk tajriid ca wàllu woowa waaye tamit boo demee ci wayam yi da nga ci fekk maanaam mubaalaga noonu ngay fekk tamit ci wayam yu rafet yile taakidul madhi bi maa yusbihu zamm wala taakidu zamm bi maa yusbihu madhu da nga ci fekk maanaam idmaaj da nga ci fekk maanaam hëzlu da nga ci fekk maanaam tajaahulul aarifi da nga ci fekk maanaam itraat da nga ci fekk maanaam ay usloob yu yéeme yu xereña yu mel ni ibdaa yu mel ni maanaam iltifaat yooyu yëpp ci xeeti balaaxa la boo ñëwee da nga ko ci fekk da nga ci fekk tamit maanaam baat yu ñu rafetlu ci xam-xamu maanaam balaaxa lu mel ni jinaas da nga ko ci fekk moo xam jinaasu taam wala jinaas xayru taam yëpp da nga ko ci fekk raddul ajzi ala sadri ak lu ñuy tuddee sajoo lu ñuy tuddee maanaam muwaasanatu yëpp da nga ko ci fekk ak tashrii ak lu ñuy tuddee tarsii ak lu ñuy tuddee luzumu malayul sam ak malayul sam ak lu ñuy tuddee maanaam taatuf ak lu ñuy tuddee itilaaful lafzi maal maana ak lu ñuy tuddee tasmit ak lu ñuy tuddee iktifaawu ak lu ñuy tuddee maanaam tadbiij yëpp da nga ko ci fekk ak tatriis tabaarakallaahu yëpp boo demee ci moom teg ko fa ak taxyiir ak tabaarakallaahu lu ñu tuddee xuruuj ak lu ñu tuddee xalbu yëpp boo demee fekk ko ca yëpp tabaarakallaahu ci xam-xamu maam Khalifa Niass da nga ko ci fekk dana am nag ci téere boobu mu def lépp di attee balaaga yi ma junjal la tuddee ko washu dibaaj fii madhi saahibil mi'raaj danaa ci am yenn yu ma ca jukki lu mel ni jinaas mooy ñaari baat yu niroo ci tudd te wuutee ci maanaa comme ni nga ne ra'aytuka afdala xuluqan wa ahsana xalqan xam nga xuluqan ak xalqan ñoo bokk nuñ koy bindee waaye bokkuñu firi kii jikko lay firi kii bind lay firi muy maanaam alhayatul xaarijiyatu kii nekk nag maanaam siimatu jinaas moomu nag dafa am bu ñu tuddee jinaasu taam da nga ko fekk ci wayu maam Khalifa Niass yi nga xam ne boo xoolee jinaasu taam mooy ñaari baat yi dañoo tolloo net ci ay maska tolloo ci ay xaraf tolloo ci ay sukkoon tolloo tamit ci lim tolloo ci xeet tolloo ci toftaloo waaye nag boo leen seetee ñaari baat yooya tolloo bokkuñu firi am na ca nag jinaasu taam lu ñuy tuddee jinaasu mu maasil moom la alquran ne wa yawma taqumu saatu yuqsimul mujrimuuna maa labisu gayra saatin saatu jëlee ak saatu ji ñoo bokk nu ñu leen maasee nu ñu leen bindee waaye bokkuñu firi bu njëkk ba ma ngi ca namm yawmal qiyaam bii mi ngi ci namm rek ab diir boo xam ne dañ ko caa limité mu jeex mooy maanaam al muddatul muhaddadatu kon ñoom ñaar luñ benn moo tolloo waxi waykat ba ne taxamaltu xawfal manni kulla rasiatin wa xamlu rasaaya dëhri axla min al manni xam nga mannu jile ak mannu gile ñoom ñaar muy mannu gi nekk ci sadru bayti bi tolloo xasu bi ak mannu gële nekk ca ajjisu ba ñoom ñaar nekkuñ benn bu njëkk bi mi ngi ci namm li moog ay métier ak ay xéewal bu ñaareel mi ngi ci namm lem kon loolu la ñuy tuddee jinaas boobu nag tabaarakallaahu jinaasu moo taam la boo xam ne mooy mu maasil bii nag jinaasul mustawfi la ñaari baat ya dañoo nekk ñaari baat yoo xam ne ñoo fi nekk waaye dañoo wuutee donte niroo nañ waaye bii mën naa nekk lisim bii ñëw nekk fi'al wala bii ñëw nekk xaraf bii nekk fi'al comme li waykat ba ne wa sammaytuhu yaxya li yaxya walam yakun ila raddi amrillahi fihi sabilu yaxya jële tur la isim la yaxya wu ñaareel ji muy li yaxya laam ji tugg ci kooku fi'al la waaye gis nga ko ñoo bokk nuñ koy bindee waaye bokkuñu kooku bii dafa nekk di fi'al bii nekk di lisim bokkuñ tamit lu ñuy firi beneen waykat ba wax na ko ne ala najmuhu fi alami shi'ri faj'atan ala annahu ma zala fi shi'ri
shaadiya kon ala jële fi'lu maadi la juy firi kawe na biddiwam ba féq na ci alamul way ci ak mbetteel ala jeneen ji xarfu jar la mooy ala nawu ma zala fi shi'ri maanaam shaadiya kon demeet beneen bi mooy mutashaabih mooy yoo xam ne ñaari baat ya dañoo niroo baat benn ba ak moromam ma nag bañ nirooyee nekkuñ bi dafa nekk murakkab ñu toggale ko ay baat yu niralale waaye benn ba nag dafa nekk boo xam ne benn la mu ngi ne lu xalifa ne salma li salma xam nga salma li salma salma ju njëkk ji sallaajal maali salma lan moo ñeel salma kooku murakkab la dañoo boole fi'al ak xaraf sallaajal maali salma salma maanaam sallaajal maa yow nag boo ko seetlu ngay foog ne ñaar ya fekk salma jële timit ju mujj ji tur la rek tur jigéen la waaye xoolal xalifa ni mu ko waxee rek salma li salma kooku mutashaabih la waaye nag murakkab la dafa leen toggale kon demeet loolu lépp boo demee ci jinaas googu ma tuddal la boo demee ci way maam xalifa yi da nga ko ci fekk ci lépp ca xanam yooye jinaasu taam ak jinaasu xayru taam boo demee tamit da nga ko ci fekk moom nga fekk ci wàllu jinaas góor ak yàlla ga di wax fa jaana sa damu min aynay aqiqi ala rabil aqiqi bi munhallin min al muqli kon gis nga aqiqi ju njëkk ji nekk ci sadru bi tolloog xasu bi ak maanaam aqiqu ñaareel jële nekk ci hajjusu bi bokkuñ firi benn bi mi ngi ci namm ay per yu xonq mooy bu njëkk bi beneen bi mi ngi ci namm place la bu nekk ca madinatul munawwara kon gis nga ko foofu jinaasu taam la fi jëfandikoo gis nga ko tamit def na ko da muy defal bu sëyru yu tadmin dafa ne amin tazakkuri jiraanin bi di salami loolu la bu sëyru yu wax xalifa ne ko aslamta nafsaka lil aswaqi fii salami kooku jinaasu taam la salam ju njëkk ji place la salamu ñaareel ji mooy dansiré ndax dafa ne ko a aslamta ndax da ngaa jébbal nafsaka sa bakkan maanaam lil aswaqi ngir cofeel gi rek min tazakkuri jiraan ngi fàttaliku dëkkandoor bi fii salam yi fàttaliku dëkkandoor nekk ci salam moo tax nga jébbal sa bopp ba xamatul nekk mun a kay aslamta nafsaka jébbal nga sa bopp lil aswaqi fii salam yi ci dansiré ci mbir yu dansi yoo xam ne mën nga cee dee kon gis nga ko ni mu ko defee du benn dégg nga a aslamta ndax da ngaa jébbal min tazakkuri jiiraan ngi fàttaliku dëkkandoo bi fii salam yi nekk di si noonu moo waral nga jébbal nafsaka sa bopp aswaqi fii salam yi ci dansiré salam yi gile shay'un xatir waaye nag bile mawdi la ca qurba madinatil munawwara kon kooku jinaasu taam la dégg nga ko kon jinaas nag bëri na ay tur am na ca lu ñu tuddee jinaasu mu lafaq da nga ko fekk ci wayam yi am na ca lu ñu tuddee jinaasu murakkab waxoon naa la ko da nga ko fekk ci wayam yi jinaasu maanaam mu lafaq moom la xalifa ne wa kam ufalliqu salwaanal xasaali bihi waqat xasaali bi sumril xatti wal asali xoolal ma xasaali ji turu kéwél la waqat xasaali fi'al la juñ boole tabaarakallaahu ak xarfu jar mooy ne waqat xasaa xeex na lii ñaal ma fee nag mu ne xasaa lii boo ko fóor ngay fone ñaari baat la ngay fone benn baat la fekk ñaari baat yuñ boole la waxat xasaa xeex na lii ñaal ma fële mu ne xasaa lii muy kéwél kooku def na jinaasu murakkab su ko defee kon foofu def na jinaasu mu fallaq mu lafaq moom la def jinaasul mu lafaq moo tax mu ne wa kam ufalliqu salwaanal xasaali bihi waqad xasaali bi sumril xatti wal asali def na jinaasu murakkab mooy toggale yoo xam ne ñaar yi ñu leen toggale du benn kii mufrad la kii ñëw nekk murakkab benn baat kii dafa nekk di benn baat kii ñëw nekk di ñaari baat boo ko seetlu na ngay fone ñoom ñëpp benn bu nekk benn baat la moom nga dégg mu nekk in rumta tarkiba xusni fil hawa abadan naxwal xabibi fa xusni saaxatu talali diggante xusni gële ak xusni gële jinaasul murakkab la def na tamit lu ñu tuddee maanaam jinaasu mu zayal
mooy jinaasu muzayal ñaari baat yoo xam ne ñoo niroo waaye benn ba dafa am daane waay bu ñaareel ba amut comme mi ngi mel ne nga ne awaasin ak awaasimi awaasi ak awaasimi yëpp ñoo bokk ayin waaw alif saat waaye bu mujj muy awaasimi dafa am miim te bee amu ko kon dañoo bokk nuñ tàmbalee bokk digg waaye nag mujj ga rek lañ wutee loolu tamit lu jafe-jafe la góor ak yàlla gu tedd ga def na ko ni ko abi tamaam defee dafa ne yamudduuna min aydi awaasin awaasimi tasulu bi asyaafin qawaadimi xam nga qawaadin ak qawaadimi niroo nañ lool loolu fi maanaam jinaas musayal waaye kii nag qawaadimi gii miim rek la amut qawaadimi gi tamit miim rek la xëppalee qawaadim gi naka noonu tamit awaasin gi ak awaasimi gi kii miim gi rek la ko xëppalee waaye bu ko mooy lépp ñoo ko bokkale loolu tamit nii abu tamaam def ko ba ñëpp xéem ko maam xalifa def na ko moo tax mu ne maanaam wa zayyala al xusna haamilun sakbun min laaxiqin maaxiqin sabran ala al wajali xoolal ma diggante laaxiq ak maaxiq lu ñu wute xoolal ma diggante haamin ak haamili yëpp mu nekk maanaam jinaasu muzayal nga fekk ko ci wayu maam xalifa yi ni nga ko fekkee ci wayu abi tamaam yi xam nga ne haamin gile ak haamil gile lu ñu wute laam gi rek gi am ci haamil gi waaye kii lam am lépp kii am na ko xam na al kubéer xam na alif xam na miim kii tamit xam na al kubéer am na alif am na miim mais kii ñëw xëppalee ko laam gi loolu lañ wutee xoolal ma diggante laaxiq gi ak maaxiq gi lu ñu wutee laam gi rek boo jëloon tey laam nga soppi ko miim rek mu ñu nekk di benn boo jëloon tamit miim gi nga soppi ko laam rek mu nekk di benn ñoom ñëpp di laaxiq wala nga soppi ko le miim mu ñoom ñëpp di maaxiq loolu tamit moom nga ko fekkee maam xalifa tabaarakallaahu gis nga loolu tamit ngay fekk ci rafet ak baat yi muy jëfandikoo ci way ci sajoxu te mooy daane waaye niroo nga xam ne moom lay wax ca salma ba ne fal hëjru yuxsinu nii wal waslu yunisu nii wal qurbu yansuru nii wal bu'du yatwi nii xoolal ma rek ñeenti faqaraat yépp ci way wi ñu ngi daanoo ci benn xaraf te mooy yaa yaxsunu nii yunisu nii yansuru nii yatwi nii ma ngay way waaye en même temps ma ngay continuer di defaale sajoxu daanee waaya niroo te loolu pour nga fekk ko ci way dana jafe de di jafe na trop moo tax sajoxu mooy dëppoog ñaari fasilatu ya ittifaaqu fasilatayni min an-nafri ala harfin wahidin duna taqayudin bil wasni wa yuqaabiluhu al-qaafiyatu fi ash-shi'ri moom daal moo qaafiya ci shi'ru moom ñoo niroo sajoxo dafa niroo sajoxo ci nafru mi ngi mel ni wax lu waxu Suhayl ibn Ubaad ma ngay wax mu ne lafazat ni ahdaasu samani ila masarifi l-yamani laa aarifu biha jalisan wala ajidu lii anisan xam nga jalisan ak anisan ñoo bokk daanee waay ñoo ñëpp siin la muhma la waaye zamani ak yamani ñoo bokk daanee waay ñoom ñëpp nun la loolu la ñuy tuddee sajoxo moom nag ñetti xeet la am na lu ñuy tuddee sajoxul mutarraf kooku mooy xuuteeg jumla ja ci wasnu te dëppoog moom ci xaafiya ci daanee waay moom la alquran ne maa lakum laa tarjuuna lillahi waqaaran wa qad xalaqukum atwaaran xam nga ne atwaaran ak waqaaran jile ñoo niroo daanuwaay ñoom ñëpp raala gu nekk seen kanam ga alif waaye boo seetee jumla ju njëkk ji moo gën a gudd jumla ju mujj ja maa lakum laa tarjuuna lillahi waqaaran ñeenti baat la wa qad xalaqukum atwaaran ñaari baat la waaye loolu la ñuy tuddee sajoxul mutarraf naka noonu tamit am na ci sag lu ñu tuddee sajoxul murassa ci balaaga mooy baat ya dañoo baat ya ca ñaari jumla ya dañoo tolloo ci wasnu tolloo ci daanewaay kooku mooy jinaasun mooy sajoxul murassa wa huwa alladi tattafiqu fihi alfaaful jumlatayni wasnan wa taqfiyatan moom la Hariiri du borom maqaama bu yéeme ba di wax ne maanaam huwa yatba'ul asjaa
bi jawahiri lafzihi wa yaqra'u al asmaa bi sawajiri waxfihi. xam nga boo seetee asmaa ak asmaa ak asjaa tolloo nañ ñett ci baat ci wasnu ci daanewaay bi sawaajiri lafzihi ak maanaam bi jawaahiri lafzihi ñoom ñaar tamit tolloo nañ ci baat ci maska ci daanewaay ci wasnu ci lépp wutewuñ dara baat yëpp a tolloo boo ko xoolee bu baax a baax da nga fekk maanaam baat ya tolloo ñett ci xaraf ak ci lépp. beneen ba nag mooy saj'ul mutawaasi kooku mooy dëppoog ñaari jumla ya ci wasnu ak ci xaafiya moom nga dégg alquran ne fiiha sururum marfuatun wa akwabu mawduatun ñoo tolloo nekk dara ëpp sa morom boo koy jàng kon nag loolu lu yéeme la loolu tamit ci sajoxo bu yéeme booba moom nga fekk tabaarakallaahu góor ak yàlla gi tamit noonu la ko indee fal hajru yuxsinu nii wal waslu yunisu nii ñoo tolloo de wal qurbu yansuru nii wal bu'du yatwi nii ñu tolloo nekk amul benn bu ci ëpp sa morom kon xalifa tabaarakallaahu def na sajoxul murassa moom la def foofu ci way woowu def na ci timit sajoxul mutawaasi loolu tamit moom la def maanaam ci way wii nga xam ne mang ca xasida boo xam ne dafa cay def tadmin ci saayiru andalus bu yéemu booba gisoo ko tamit boo ñëwee ci way imaam xalifa yi danga ca fekk iqtibaas nag xeet la ci xam-xamu balaaga te mooy di wax ba ci kanam say wax nga jumloo ca waxi jàmbur jooja nga jumlu ca mën naa nekk waxi yàlla mën naa nekk waxi sayduna muhammad mën naa nekk tamit waxi kenn ci borom xam-xam yi di wax juñ siiw mën naa nekk sax wax joo xam ne léeb la moo tax mooy sa iqtibaas mooy nga làmbale sa wax ji ay wax jumloo ko sa wax ji da nga cee jumloo ci wax joo xam ne waxi keneen ko dut yow la moom la maanaam tabaarakallaahu buxtari yi waxoon faslam amiral muminina wala tazal tuuti ziyaadata fil baqaa'i wa tashkuru dafa jumloo waxi moom waykat bi dafa jumloo waxi yàlla jim ne la in shakartum la asidannakum la jël maanaam rek jébbalul amiril muminina bul dañ mukk di joxe ak ndollal ci des ngay sant yàlla nga des fi di sant yàlla kon dafa bëgg a wax ne rek kuy joxe yàlla dolli la te yàlla wax ne la in shakartum la asidannakum lim baax a tax sax mu waxut ca wala in kafartum la u'adhibannakum adhaban shadidan mais dafa ne wala in kafartum inna adhabi la shadid wallahi su ngeen ma weddee sama yar baa ngi fi tege lu saf la de waaye waxut danaa leen ko dóor ngir baaxam moo tolloog abi tamaam def na liqtibaas indi baat ba ci li yàlla wax inna lillahi wa inna ilayhi raji'un moo tax mu ne kaana alladi xiftu an yakuna inna lillahi raji'una loolu abu tamaam moo ko waxoon dafa def liqtibaas ci waxi yàlla jooju ci alquran di inna lillahi wa inna ilayhi raji'una ibnu ubaad tamit noonu koy fekk mu def ko moom tamit def liqtibaas ne maanaam qaala lii inna raqibi sayyi'ul xulqi fadaarihi qultu da'ni wajhukal jannatu xuffat bil makaarihi loolu dafa def liqtibaas ca waxi yonentu yàlla Muhammad mim ne aljana peegee nañ ko ak yuñ sib yi safara peegee nañ ko ak bànneex yi ku topp sa bakkan ci bànneex mu ñàqi la ñagab safara nga dugg fa ku jël sa bakkan nga tënk ko ci yuñ sib ya mu ñàqi la ñagab aljana nga dugg fa ndax xam nga ne dem ba fajar mu sedd nga dagg say nelaw 4 heures du matin dem jàpp xuus ndox mu sedd mi bu laajee sangu nga sangu téye sa tor su dem ca jàkka ja bakkan sib na ko waaye lu mu sib loola doo ko ca fekk si wut doo dem aljana tàngoor a ngi nii métti lool ngay woor balaa midi yaa ngi mar di bébbali sotti ndox bakkan sib na ko de
waaye sibam googa boo ko topp mu yóbbu la mu doo dem aljana. xam nga ne yore xalal muy fukki million ñu ne na nga ca génnee asaka million bu ne juróomi junne nga calculer ko mu bëri lool bakkan sib na ko waaye boo ñàkkee ñagam ba doo dem aljana de moo tax yonent bi ne xuffatil jannatu bil makaari waaye aljana nag safara nag moom dañ koo ñagee ay bànneex jonga ma joo xam ne sa bët da caa tege nga xemeem ko ànd ak moom bakkan bëgg na ko. xalal joo liggéeyul ñaqoo ca sonnoo ca di ko pasaree bakkan bëgg na ko. toog di wax loo xam ne xamoo ca dara di ko arrosé sa bakkan bi bakkan bëgg na ko waaye boo ñàqee ñagam yooya dugg safara moo tax mu ne wa xuffati naaru bi shahawaati loolu tamit nag moom la abi tamaam def ne qultu da'ni wajhukal jannatu xuffat bil makaari kon loolu mooy iqtibaas noonu abi tamaam defee ko ci sunna ci hadis nga gis tamit buxtari yu defee ko ci alquran moom ngay fekk maam Khalifa Niass góor ak yàlla gu tedd ga mu def tamit liqtibaas ci alquran jàngal la nga dégg mu ne inni la hamsiyun bal xasaanu matxikumu xasaaya axza bi ajrin gayra mamnuni mu ne man de maa ngi hamsiyal bu sayru yu maam man ñëpp ci hamsiya comme bu sayru yu waaye man maay xasaan mi leen daan tagg sax de waaye li ma ci jublu xamaat nañu cërëleef ma ci yool bu dul daggati xam nga dafa def liqtibaas ci aaya yàlla jële mu ne illa allazina amanu wa amilu salahat ulaika wala illa allazina amanu wa amilu salahat lahum ajrun xayru mamnun lahum ajrun xayru mamnun loolu la def iqtibaas mu ngi ci suratu tiini aaya juróom ñaareel ba kon liqtibaas la def ne inni la hamsiyun bal xasaanu matxikumu asaaya uxza bi ajrin gayra mamnuni mu def iqtibaas ci allazina amanu wa amilu salihat lahum ajrun gayru mamnun kon loolu boo ko doon topp nga dem ci wasut di baaj naa la ko andil ci nim ko indee ci hadis yi wax la ko tamit ci nim ko indee ci waxi waykat yu njëkk ya boo bokk na ca ida qaalat xazaami fa saddiquha fa innal qaw lama qaalat xazaami wax ju mel noona boo demee ca kibritul ahmar tamit da nga ko ca fekk mu indee ko nu mel noona nga xam ne daal mbooleem xeet yi ñuy sàkku ci xeeti balaaga tabaarakallaahu boo demee rek da nga fekk góor ak yàlla gu tedd gile di maam Khalifa wax ko ca moom nga dégg dinaa ci ñëw sax ni mu defee liqtibaas ci waxu waykat boobu nga xam ne dafa def lu ñu tuddee talmeex mooy ci sa wax ji su fekkee benn bayt bi la da nga caa signalé da ngaa signalé ci sa bayt bii ne wax ji ma bëgg a wax tabaarakallaahu waxi keneen la nga junji nag wax ja ci signalé ga wan ne du sa wax nga junji ko ci sa biir wax ji su ko defee nag loola ay xeet la yu wuute ci boo jàngee lu ñuy tuddee balaaga moo tax talmix googu danaa ci ñëw ni mu ko defee ci waxi waykat boobu ida qaalat xadaami fa saddiquha maam Khalifa ne alayka bi hadiyihi wal qawlu minhu fa inna al qaw lama qaalat xadaami baxru waafir la kon loolu talmix la maa ngi ciy ñëw waaye kon wax naa la léegi iqtibaas mooy da nga jumloo ci sa wax ji waxi keneen mën naa nekk waxu yàlla mën naa nekk waxi yonent bi mën naa nekk waxi waykat bu siiw wala mu nekk wax joo xam ne ab léeb la boo xamee ne nii benn waykat moo ko waxoon tey nag li ñu tuddee talmeex mooy waykat bi dafa junji ci waxam ji ci biir waxam ji lu mel ni aw léeb wu siiw wala du léeb waaye wax ju siiw la wala xissa boo xam ne bu ñëpp xam la nga jël junj ko ci sa biir wax ji dégg nga comme tey ni yonentu yàlla yusufa wax yàlla di ko nettali hal amanukum alayhi ila kama amintukum ala aqihi min qablu dafay junji seen ak xor ca la jiitu woon ca seen mbokk ma yusufa mu ne kon ndax danaa leen hóolu ci Bunyaamin mii di rakkam na ma leen hóoloo woon ca yusufa bu njëkk ba te bu ma leen ca hóoloo ba jox leen ko fa ngeen jaar ak moom gis naa ko kon loolu talmiix la ci waxam ji ca ñu jiitu ja hal amanukum alayhi ila kama amintukum ala aqihi min qablu waaye baax na fa laa xayru xifsam
loolu tamit moo tolloog waxi waykat ba lam waxoon def talmeex ci wax joo xam ne nit a ko waxoon ci ab xisa bu siiw te mooy xisaa bi yu soxnu Kaalib ba muy xeex ak Jabaabirata ya te bu jant bi sooy ngi dugg ci muy ngoon ak àjjuma bu jant bi sooy ngi dugg ci samedi ndax ñoom foofa seen fi ñu daan limee fan mooy jant bu sox bu jant sooy rek dugg nañ ci beneen fan. tubaab yi ñëw di limee fan buñ toll ci minuit lislaam ñëw di limee fan ci xalu fajar bu na yàlla nag téyel ko jant ba mu duma leen ñu door jant ba door di sox kooku da xisa la bu siiw ci alquran ñu jàng ko ñu bari xam ko boo demee ca suratu maayida da nga ko ca fekk su ko defee nag waykat ba nag xisa boobu la def maanaam talmeex ne fa wallahi ma adri a ahlaamu naimin alamat bina am kaana fi rakk bi yuusau ma ngay junji xisaab tabaarakallaahu téyel gi ñu ko téyel jant bi ne waaw man damaa xamul waaw lii moom gént kuy nelaw laam wala ndax dafa wàcc ci ñunam ca gawar ya ci gawar gi ku ñu tuddee yuuso loolu lay junji ca wax jooju téyel gi ñu ko téyel jant bi su ko defee talmiix googu timit lu bari façon la gis nga waykat ba wax na ko beneen waykat ci kii maanaam xeexab badar bi mu jeexee mun a yaa badru ahluka jaaru wa allamuka tajarri wa qabbahu laka wasli wa xassanu laka hajri fal yafalu ma araadu fa innahum ahla badri xisa bu rëy boobu rek moom tamit lay junji maam Xalifa tamit talmiix booba mu indi ci wayu waykat bi ne maanaam waykat ba wax ne ida qaalat xadaami fa saddiquha maam Xalifa ne alayka bi hadiyihi wal qawlu minhu door a wax nag ne fa inna al qaw lama qaalat xadaami su ko defee kon loolu la cay junji ci wax jooje boo demee ca maam Alaaji Malik ma ngi koy junj ci xilaa samba ba muy wax ne fal urbu xayru unaasin bayte ba ko gis dafa wax ne yàlla na yàlla fay ki nga xam ne mi ngi ko wax di ko tagg di indi bayte boobu ba nga xam ne yow boo jàngee balaaxa da ngay yëg ne wax jooju maam Alaaji Malik wax fal urbu xayru unaasin bokkut ci tabaarakallaahu wayam yi mais waykat bu ko jiitu woon waxoon ko way wa rafet mu rafet ci moom mu rafetlu ko lool ba tax naanaam ba muy lim maami yonantu bi di lim ay jaar-jaaram ba xeg si foofa rek mu ne fal urbu xayru unaasin suma xayruhum quraysuhum wa huwa fihim xayrihimi fekk loolu lépp waxi waykat ba ko jiitu woon te waxoon wax ju rëy jooja tabaarakallaahu la waxoon di junji ba tax maanaam mu indi wax ju siiw jooju ci wàllu woowa boo demee nag ci téeréeb imaamu Suyuutiyu ba wàllu talmeex xutal na ko ay xeet ay façon yoo xamee ne nii yu bari yu wuutee la boo ca demee dana la ca wax lu gën a yaatu ca maanaam wàllu wawaak talmeex ak façon bañ ca bëgg ak bu fekkee wax ji ngay nettali ju siiw a siiw la boo ñëpp xam nañ ko jërut signalé wan ne da ngay tourné da ngay tourné droite ndax fi ngay tourné ñëpp xam nañ ko su ko defee kon nag yooya ay xeet la ca yu bëree bëri boo demee ci xoodul jumaan dana la ca indil lii gën a yaatu te gën a sakkan ci wàllu woowa noona nga xam ne lu ca bëree bëri la waaye lu ca mën a xam rek maam Xalifa nga koy def ci waykat bu siiw bii nga xam ne ñëpp xam nañ ko waaye moom tëreewut dafa ko signalé indi sadru bi su ko defee tamit àjju suba mu wane ne nag ki ko wax kat yal na yàlla fay ko indi waay ji tamit ak nim ko waxee ca wax ju siiw jooja su ko defee kon tamit moom ngay fekk tabaarakallaahu ci wayam yi tamit noonu nga fekkee ci talmeex da nga ciy fekk lu ñuy tuddee muqaabalatu nag ci xam-xamu balaaga mooy jàkkaarle ñaari maanaa wala lu ko hëpp
yoo xam ne dañoo jàkkaarle dañoo dëppoo ku ne xam ne ne ree ak jooy dëppoo nañu ku ne xam nañ ne tabe ak nay dëppoo nañu ku ne xam ne ak ñor ak dese dëppoo nañu ku ne xam ne ak tedd nga ak torox dëppoo nañu loolu nag nga jàkkaarle leen moom la ñuy tuddee muqaabala loolu tamit boo demee ci way ak góor ak yàlla gu tedd gile di maam Khalifa Niass da nga ko ci fekk moom nga dégg mu ne bi issihi uftu min zulli muqaabalatan wa rushdu fi safahin wal juudu min buxli kon gis nga def na muqaabal diggante juut ak buxlu mooy tabe ak nay jël tamit diggante dese ak ñor muy safahu ak maanaam rusdu jël tamit muqaabala diggante zullu ak izzu kon nga xam ne Khalifa kéemaan la ci wàllu way noonu la koy continuer tamit def na muqaabala continuer ba tey ne fi taatillahi isyaanun li shaani'ihi fa huwa al mutii'u wa aasi kaydi dil xiyali gis nga kon def na diggante taatu ak isyaan muqaabala def na diggante tamit ca ismu faa'il ja mutii' ak aasi ca maanaam muqaabala ga ne mutii'u ne wa aasi kaydi dil xiyali fii nag ca andi ko ci ismu de fi taatillahi isyaanun li shaani'ihi gis nga ko tamit noonu nga koy fekkee li nga tuddee tadmiin te mooy nam ko defee ca Busayri yu defee ko ca Kaab defee ko ca xasidaab Salma ba su ko defee loolu borom xam-xam di ko tuddee tadmin mooy sandwich rek benn nga indi sa sadru jël ki ngay jël ak tadmin mu indi ajjusu bi wala nga bàyyi ko mu indi sadru yow nga indi ajjusu ngeen dugalante ko loolu moom kenn ko mos a def fekk way sahabiyu bu mel ni Kaab way ba yonantu bi kontaan ca arab yi rafet la may ko benn mbubbam muy làmbaayam nga xam ne bu tilimaan safara koy fóot da nga ko ciy dugal rek safara wa lakk tilim ba yére ba te du lakk maam Khalifa defar ko ba ne mbubb buñ doon ñaar xeyoon na ma jël benn mu jël benn bu ñuy benn xeyoon nañu xaylante bu solee samedi jox ma sol dimanche bu solee altine ma sol talaata bu solee àllarba ma sol alxames xam nga ne loolu lu kéemaan moom kenn ko mos a def moom toujours dafay génnee fu kenn mos a génnee ci waykati Sénégal yi mukk waaye fii ñëpp manee doo ko fekk mukk fi manee moom kenn rek te kenn du ko ca fekk tamit rek nga koy fekk muy taxawee noonu tamit la ko defee ci Busayri yu mi xam ne moo xenu raayaay tagg ñëpp ko nangul mu ñëw def téeréem bi tadmin ci kanam baayam Alaaji Abdoulaye Niass mu kontaan ci rafetlu ko boo demee ca tadminu burda ba matlax ba mooy amin tadakuri jiiraanin bi di salami aslamta nafsaka lil aswaaqi fii salami boo demee ca bu baanat ba mu ne biriimi raamata qalbil yawma matboolu mu tayyamun israha lam yufda makboolu fii boo jëlee bu baanat bi maam Khalifa andi sadru bu Kaab andi hajjusu bi Khalifa ne biriimi raamata qalbil yawma matboolu Kaab ne mu tayyamun ifraha lam yufda makboolu boo demee ca Busayri ba Khalifa andi hajjusu Busayri andi sadru Busayri ne amin tazakuri jiiraanin bi fi salami Khalifa ne ko aslamta nafsaka lil aswaaqi fi salami demeet nun ngay fekke wayam yaa tabaarakallaahu noonu demeet ba mu jeex ca talmihaatam yaa noonu nga koy fekkee moom maam Khalifa Niass takiidu madhi bi maa yusbihu zammu moom nga dégg ma ngi koy wax mooy feddali aw tagg ci lu niru ŋàññi mu ne fa qultu lil xubbi fi atabin muwaarabatan njëkk loolu maanaam mu wax takiidu zammi bi shibhil madhi fi azalin laa xayra fiihi siwa axlaaqihi sufuli Khalifa ne maa ngi feddali sama ŋàññi ci lu niru tagg ci ngir ak yedd ko ne xiw newut ci moom lu dul jikkoom yu suufe ya bu ne xiw newut ci moom ñëpp dañu fo ne bu ne kay la mu wax ne mooy xiw rek xiw la waaye mu wax la gën a nekk safaan ba nag mu ne jikkoom yu suufe rek mooy xiw ci moom kon kay kooku xamul benn xiw lay tekk rek kooku mooy feddali tagg tabaarakallaahu ci li niru xaste te akidul mat bi maa yusbihu zamm moom la def ak wala nga dëgg te akidu zamm bi maa yusbihu mathu ñëpp Khalifa def na ñaar yëpp kon feddali tagg ci lu niru xaste ak feddali xaste ci lu niru tagg yëpp def na ko ci maam Alaaji Maalik li mu wax laa ayba fiihi siwa ma haasa min karamin ñu ne mu ne Alaaji Maalik amul benn ayib lu dul ñu ne kon nag xanaa lu dul ba lan la lu dul ba lu mu war a doon mu ne xam ngeen lii ayiba maam Alaaji Maalik dafa baax tedd tabe
ba ku ko jege mu teral la ba nga fàtte say mbokk lii mooy ayibam lii ku muy sa ayib amoo ayib lii kay mooy mbaax kooku mooy feddali tagg ci luy nuru xaste bii nag muy feddali xaste ci luy nuru tagg moom de amul benn jikko bu lu dul jikkoom yu suufee ya ko kay amul benn jikko ju baax lay teggi rek yëpp maam Khalifa def na ko moo tax mu ne laa ayba fii ca maam Alaaji Malik siwa ma xasa min karamin rek mu ne yunsil qariba wa yahdi xayra min haaji fii nag mu ne taakidu dammi bi shibhil madhi fi asalin laa xayra fiihi siwa axlaaqihi sufli mu def na tamit lu ñu tuddee maanaam muwaaraba mooy rëccantu rek dafa bokk ci mustalahaatu badiiya baat boo xam ne boo ko waxee ba ko ca noona sa kaso taxaw na de nga mën a soppi nag xaraf wa ci weneen te wax ja du yàqu ki ko njëkk a def mooy Abu Nawas ba muy tagg Rachid al Abbasi mu ne qad daa shi'ri ala baabikum kama daa maanaam xeqdun ala xaalisatin mu ne sama way wi sànku na bim ma ko indi ci sa buntu bi lamb na comme ni ab caq boo xamul benn prix nim lambee rek Rachid xam ne bu waxee lam wax kat mu yóbbu ko ca kaso ga mu ne ko déedéet damaa bëgg wax daa au lieu que daa mais daa sama way yi leer na naññi ci sa buntu bi ni caq bu sell ci wurus leeree noona comme su ko defee kon tamit loolu moom tamit maam Khalifa def na ko déggoo li Khalifa wax xam nga waa ji dafa ne qad daa laqad daa waaye kan bi dafa ne laqad daa shi'ri ala baabikum kama daa yaqdun ala xaalisatin maam Khalifa ne man nag li waa jooju wax man duma ko wax man damay wax ne rek fa qultu lil xubbi fi atabin muwaarabatan taalal jafa fil hawa fasmax bi waslika li moo gën a rafet téeméeri junne yoon gis nga ko timit mu def raddul ajsi ala sadri ne raddatu ajsal hawa li sadrihi taraban wa shawqu qad radda ajsi fi tajli mooy way wi da ngaa jël dañoo niroo delloo ajsu ci sadru ba xam nga tey boo jëlee raddatu ajsul hawa li sadrihi taraban wa shawqu qad radda ajsi raddatu gi ak qad radda gi am na ci bii mi ngi ci sadru bi bii mi ngi ci ajsu bi ajsi gi tamit gis nga ko mi ngi ci sadru bi bii tamit ajsi gi mi ngi ci ajsu bi loola bëri na lool ci am na ci alquran ndax da ngay ragal nit ñi te wala axaqu an taxshaahu da ngay ragal lañ leen ragal te yàlla maanaam moo gën a xelloo pour ñu ragal ko kooku yëpp raddul ajsi ala sadri la kon yooyu yëpp boo demee ci alquran fekk ko ci boo demee ci waxi yonent bi fekk ko ci boo demee ci waxi waykat yu mag yu yéeme ya fekk ko ci boo ñëwee tamit ci wayi maam Khalifa yii nga xam ne dafa sax sàpp ci arab boo ñëwee tamit maanaam fekk ko ca dégg nga fala taxshawhum wax saw nii mu jeex danga leen ragal te wala axaqu an taxshaahu naka noonu tamit maanaam def na ci wayam yi li ñuy tuddee tashbih ba ca gën a rafet laay wax tashbih yëpp ba ca gën a rafet mooy tashbihul baliix tashbih boo xam ne da ngaa dagg addaatu tashbih ba amul kaaf kooku moo gën a rafet ci xeetu tashbih yi moom tamit ya ca des yëpp andi na ko waaye boobu dong rek laay andi wala anta shamsul xusni waxut wala anta ka shamsul xusni mais dafa na shamsul xusni fii falaki sama wala anta xaysul juudi waxut ka xaysil juudi lil mutasawili loola kon mooy nirale yonent bi jëmmi jant nirale ko jëmmi taw waaye dafa xasaf addaatu tasbih ba xasaf tamit wëccu sëbax ga xanam ak niree ga maanaam yaa ngi mel ni jant ci leeraay mu dindi loola yaa ngi mel ni taw ci tabe mu dindi loola waaye la fa nekk mooy yaa ngi mel ni jant ci leeraay yaa ngi mel ni taw ci tabe mu ne nag yaay jant rek mu jeex yaay taw rek mu jeex kooku mooy tasbihul baliix moom la far rek def naka noonu tamit ci wayam yi noonu ngay fekk tamit mu wax ko fa anta shamsul wujudil mustadaau biha wa ruuxuhu id baraahu faaliqul falaq def na tamit tasbihu dimni yi mooy tasbih boo xamee na nii dafa rootal tasbih bi ci bayti bu jiitu woon làmboo di ca jundi àtte boo xamee dafa wéeral mu sëbbëx bi ne loola lu mën a nekk la
wane ne kon xool ni mu ko waxee ulaayikal qawmu laa abghi bihim badalan wa kayfa yatruku maa al lujjati samaku waaye xam ngeen ne ndox jën mënta bàyyi ndox mënta nekk man tamit mënumaa bàyyi saxaaba yonentu yàlla Muhammad yi dama leen a sopp ni jën soppee ndox damaa taqoog ñoom ni jën taqoog ndox mënuma koo dindi ci ñoom déetal def na tamit tasbihu maqlub mal bahru mal badru mal laythul azuru lahu fil xusni wal juudi wal iqdaami fil ghurari kenn ku ne nga delloo ko ca moromam ba mal badru fil xusni mal bahru fil juudi mal laythu fil iqdaam mu jeex yooyu yëpp la koy jëlee ba mu jeex kon xeetu tasaabiih yëpp boo ko demee fekk ci xalifa tabaarakallaahu waaye tamit ci wayam yi la ci gën a yéeme boo dee fekk ci tawriya tudd na mbooleem xeeti buxuur yi namu ca tagg Sayduna Muhammad tagg ci Cheikh na Ahmad Tijaani waaye fekk na ma ngi ca namu baat ba ca luxa ba waaye namut ca baxru ba ca boppam wane ne Cheikh moomu boo ko réeree mooy bahrun basitun tawilul maddi waafiruhu madidu fatlin sariun fi lubanaati mudaarixun bahra taaha minhu muqtadibun muqaaribul wasli mujtasul baliyaati wa kaamilun huwa litaati zu ramalin musarixul faydi fi ihli nihayaati lahu xafifun min al awraadi yusilu man qad laasama al ahda xaqan lil futuhaati fekk yow yaa ngi naan bahru basit ci buxur yi la waaye man kenn mu ne seex géej gu tàlli la géej la tamit nga ne baxru basit ca baxru yi la fekk la koy way mustafilun faailun ci la way xawsul bariyati miftaaxul wilayaati mu ne tawil mu tekk ne ku gudd distance la nga yaakaar ne ma ngi ca namu baxru ba nga xam ne faulun mafaailun moo koy way ci la way ilallahi nasku nga mu continue tamit ne waafiruhu fekk mu ne seex tamit géej gu law la noo ko ñëwee mandi yow nga foog ne ma ngi ca namu rek baxru waafiram bële nga xam ne ci la tagg ci Seex na Tijaani ci maanaam alal arjaa min faasa taxaaya nga xam ne mufaaltun faulu moo koy way mufaaltun faulu mu bàyyee ko ci tamit dem na le jëf madid nga foo ne mi ngi ca namu ne ku tàlli la nga foo ne moom ma ngi ca namu baxru ba ca madid ga fekk ma ngi ca namu maanaam namut ca loola baxru ga ngay xam ne mooy mufaalatun faulun déedéet maanaam fekk namut ca yooya déedéet nga foo ne ma ngi ca namu maanaam baxru lu ñu tuddee sariun fi lubaanaati muy tasriya baxru sariya fekk mu bëgg na seex ku gaaw la ci faj aajo yi bokkut ak sariya gay muy namu mustafilun mafulatun déedéet mu ne mu daari nga foo ne dafa ci namu maanaam baxru mu daari xam ne moom fekk ma ngi ca namu mu daari on baxra taaxa géejam gële muy tëbbee wëllu wi fa niroo géejam gële see yonantu bi daan tëbbee wëllu wi mu daari on baxra taaxa géej ak seex gi fa niroo géej ak Sayyiduna Muhammad waaye namut ci baxru mu maanaam mu daarix gee nga xam ne tafilaatam ya mooy maanaam mafaailun faailatun déedéet mu ne minhu muqtadibun mooy ca lañ ko daggee sax yow nga foo ne ma ngi ca namu baxru ba mu baxru muqtadab déedéet fekk dafa ne sax kay waxatuma niroo mais géejam gii ci lañ daggee ma nga daggee ca géej ak Sayyiduna Muhammad ga dañ koo xàll yoonu ndox rek mu xeg si ca moom waaye namut ca baxru mu maanaam mu daarix bee nga xam ne la koy maanaam muqtadab ba nga xam ne la koy way mooy mafulatun muftailun déedéet boobu taxu koo jug naka noonu tamit mu ne muqaarab maanaam namu ci muqaaribul wasli dafa gaaw ci jokkale boo koy jege di xegg courant ba bëri doole nga foo ne yow mi ngi nam maanaam baxru mutaqaarab déedéet li nga xam ne faulun moo koy way déedéet boobu taxu koo jug waaye mu ne muttasul baliyaati mooy daje gajji musiba yi ni mu gaawee ci xéewal ni la gaawee ci gajji musiba yi ba dara du la ci jege nga foo ne yaa ngi ca namu muttasi ji firi baxru bale nga xam ne ci la way xif bi rubuuil bawaali nga xam ne mooy mustafilun faailatun xif bi rubuuil bawaali wab kisrin al qawaali déedéet mu ne wa kaamilun seex ku mat la ndaw seex a mat nga foo ne baxru kaamil la ca namu nga xam ne ci la way tabaarakallaahu qad ashraqat samsu sama nga xam ne lu koy way mooy baxru kaamil mutafailun wala nga def ko mutfailun nga foon loolu déedéet mu toog ci ne mi ne zuur amalin borom ak ñàkk la li taaati seex a gën a gaaw ñëpp ci topp yàlla bu yàlla xootee sampam dundam seex a fay njëkk ñëpp nga foo ne ramal lay wax ca buxuuram yooya ca baxroom ba ca tafilaatam ya nga xamoon muy faailatun déedéet
nga tamit mu ne tamit mu sarixul fay dafay berndil ak bëggu ci ñi dem ba daytal foo ne kenn mëntu leen a dolli buñ dee seex rek dolleeku nga foo ne moom ma ngay wax maanaam baxru mun sarix déedéet nag fekk bas baxru mun sarix boobu nga xam ne mustafilun maf'ulatun moo koy way mu ne boobu taxul maa jóg mu sarixul fay la fi nihayaati mu paree ca daane ko lahu xafifun min al awraadi wir doom wa fa xooyaf te mën a ta doy ñetti téeméer rek loo ca bëgg nga xam ko ca téeméer astaghfirullah téeméer salatul fatiha téeméer laa ilaaha illallaah nga tënk ko muy radiyallahu anhu wa radu anhu nga nekk ca mu jox la ko loolu lépp def nañ ci benn téere boo xam def nañ ci secret li tax wirdo wi nekk téeméer ak benn bu ne téeméer ba fu mu xam ci alquran mi atun saabiratun jooje moom lay junji dem ba yooyu yëpp jeex andil naa ko ci téere bi tuddee ko maanaam sadafatun xaaliya su ko defee kon nag fi tariqati tijaniya ma nga ca danaa la indil secret asraar yooyu yëpp ëmb xarafi wirdo week la ca aju lépp waaye nag mu ne boobu taxul maa jóg xafif laa wax ku xoyof la wirdo ma dafa xoyof te gaaw lool ci mën a jottali nit ki su fekkee ne respecté na contrat yam signé ak moom waaye baxru xafif bii nga xam ne ci laa way anta lil kawni bahjatun wa bahaawu muy hamsiya bi taxul maa jóg muy faa'ilatun mustaf'ilun faa'ilatun mustaf'ilun faa'ilatun googa taxul maa jóg waaye maa ngi wax ne yii yépp kon gis nga lii la ñu tuddee tawriya xoolal tey ni ko xalifa jëlee ak nim rafeteeg nim héemoo kon maam xalifa ay wayam géej la kenn mënu koo ngacci fànn goo ca dem da nga fekk mu fànn wu ca lool boo ñëwoon tey ci luxa day jël baat yaag cosaani baat yaag xaruwaayam yaag maanaam niñ ko istilaahaat yaag nga yéemu nga jël ko ci naxu da nga yéemu nga jël ko ci sarfu da nga yéemu nga jël ko tamit maanaam ci wàllu fànn ga tax muy way ca siira nam koy indee ak nam koy portalee da nga yéemu tey nag dama ci jukki woon benn fànn dong ku ñuy tuddee balaaga waaye tudd maag yow ci arut jëlu maag yow ci sarfu jëlu maag yow ci naxu jëlu maag yow ci siira jëlu maag yow ci yeneen ya ca aju kon géej la ñun ñu yore benn kopp bëgg koo tànk ku bëgg a ngaccee géej ci kopp da nga sonn xalifa géej la goo xamee ne nii amul tefes noo ko ñëwee rek da nga duy ba sa xol sedd nga tooy ba sa xol sedd man koo jëriñoo ëllëg mu mën laa jëriñoo xam-xamam bii yàlla ci yàlla jëriñ àdduna bi ñu mën di ko jëriñoo bu baax a baax yàlla xubbi xel yi xubbi xol yi génne ci iñaan génne ci soxor génne ci parparloo bañ mën a jëriñoo wayi leeram yi nga xam ne koo ko gisee da nga xéem yàlla xam ne lii dafa dugg ci buntab wa allamnaahu min ladunnaa ilman